xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Madiambal Diagne di akub acteur politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu premier ministre bi di Ousmane Sonko amalee akub intervention jëmale ko ci décision de justice bi nga xam ne moom la waa conseil constitutionnel jëloon daal di koy jëmale ci loi interprétative bu loi d'amnistie bi kookee di Madiambal Diagne daal dina ciy ŋàññi bu baax a baax premier ministre bii di Ousmane Sonko. si li ni mel kii di Madiambal Diagne ne ginnaaw ba mu daan amal akub réaction daal di koy jëmale ci ndogal li nga xam ne moom la waa conseil constitutionnel daal di jël jëmale ko ci loi interprétative bu loi d'amnistie bi ne premier ministre bii di Ousmane Sonko da cee boole woon daal di xamal sénégalais yi que ne loi d'amnistie bi daal dinay sabab moom mii di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinañ leen di amal ay non-lieu ci seen dossier yi nga xam ne moom lañ leen tegee woon loxo ci événement politique yi daan am ci réew mii di Sénégal te ne ndogal loolee amal nañ ko seen jëmm depuis le 27 janvier 2025 biñ daal di génn kii di Madiambal Diagne nag ne premier ministre bi Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan amal li ni mel dafa violé woon secret de l'instruction ndax dafa daal di joxe décision de justice bi nga xam ne dañ koo daal di daté le 25 janvier 2025 bi ñu génn te ne décision de justice boobee nekkagul akub décision bu définitif donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Ousmane Sonko buñ demee ba ci kanam akub journaliste daal di fiy génnee akub décision de justice bu définitiful la ne kookee amul droit daal di koy toppalu ci li ni mel ne nag bis bu ñu agsee foofee dina daal di xool ba daal di xam lan moo daal di na ma nekk réaction wu premier ministre bii di Ousmane Sonko jëmale ko ci akub nit bu fi fësal akub décision de justice. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.